أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا الشيخ أحمد القديم نفعنا الله ببركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waa Tayssir TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar comme ni nu ko baaxoo defee ak yéen di leen indil naafile guddik tey jii mu di guddik ñetteel gi di ko jëlee ci téereb sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu bi ñuy wax xoratul ayni. naafile gi tey nag juróom benn rakkaa la. rakkaa bu ca ne nga jàng ca faatiya benn yoon ak inna anzalnaahu basaar wa jeex ñeenti yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna basaar wa jeex ñeenti yoon, kon ñetti sëlmal lay doon. naafile gi tey juróom benn rakkaa la. rakkaa bu ci ne faatiya benn yoon, inna anzalnaahu basaar wa jeex ñeenti yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruuna basaar wa jeex ñeenti yoon. sëriñ bi wax na loolu ku ko def dana mel ne ku goreel junniy jaam ak ku jox ndogu junni ñu woor, woddu junni ñu rafle, lele junni ñu xiif. des na ko ca bindal itam tuyaaba ju toll ne limum ñandaaw yi ci àdduna yépp, te des na ko ca defal li ñuy defal jaami yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci xare, te deesu ko fitnaal ci bàmmeelam, te deesu ko ca mbugal itam. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.